di dalal bu baax sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëñ Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Ibrahima Mbacké Xaadim Rasul di ko dalal nag fii ci Touba Baxdaat kër sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom Ndaam mu ñëw nag fekk ci sëriñ bi gunge ko ci bis bi nga xam ne ndigalu sëriñ Saliou la ci am muy gàmm gi ni amal fii ci Baxdaat ku ne xam na ni buntu kër sëriñ Touba yëpp ubbiku na jëm si fi fenn fu ci ne ñu ngi ñëw di feeñal seen yéene sëriñ Xaadim Lo ci bis bii ndax defe naa ni biig ci waxtu wi délégation yi bàyyi ko Cheikh Mamadou Mountakha noo toogoon fii ci barab bii fii sëriñ Cheikh toog te soxna Bali Mountakha jiite ko ànd ak njabooti sëriñ bi yëpp waaye tamit nga ameet ci sax di xaasu bopp ndax ci wàllu góor ñi ka sëriñ bi jiital muy sëñ Cheikh Ibrahima Mbacké di sa mbokk nu tuddee ko Cheikh Ibrahima Mbacké Xaadim Rasul nga xam ne yaay moom mooy yow démb kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ bi moom moo ko yëkkati ànd kook sëñ Isaam sëñ Musaa Basiir sëñ Mamadan ba ci sëñ Abdou Akke mu sëñ Muntaxa sëriñ Jiiri Pëf di ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp ba ci sëñ Muntaxa mu sëñ Modou Bousso Dieng kon defe naa ni délégation boobu matal na lépp ci Touba kon bu ngeen jógaatee sikkaat seen jéego yi loolu day diggante sëñ Daam ak sëñ Xaadim sëg ñëw nag li nga ma wax rek moom laay wax sëriñ bi sëñ Cheikh dafa wax ni kër gi këram la ñëw gi mu fi ñëwit day mottali jéego ya ndax day mel ni sax la sëñ Ibrahima Mbacké defaloon sëñ Touba moom loolu lay defal sëñ Daam ci kër gii ndax yokk bu saaw sa kóor bi sëñ Moussa Ka dane Cheikh Ibrahima day yokk jéegooy sëriñ Touba yi kon moom mii tamit daa ñëw tey di yokk jéegooy sëñ Daam àtta ci yow ndax sëñ Daam cofeel gi mu la ëmbal ak jeexital gi mu la bàyyee te ñoom njaboot gépp nu xam ko ndax defe naa ni recevoir délégation wala recevoir kilifa sëñ Daam yow la ko mujjee defal ndax Omar Ba woo fa njëkk nga tegu ci màggal googu ginnaaw gi ci la sëñ Daam fattu kenn recevoiraatul kenn ba ni mu fekk jee maamam ji sëriñ Touba nga am ci tawfeex ak xaas ñoom ñu xam ko ndax ku dagg billet ba war a dem Amérique war a jóg jëm aéroport ba teg say walis xibaar bi door a ñëw ci sa kanam nga soppi loolu randal billet ba mën a dem Touba te bu la fekkoon ci biir avion bi su boobaa taxawaay ba mën nga koo wute kon ñoom xam nañ di sëñ Daam moo la ci boole waaw ñoom njaboot gépp sëñ Cheikh nee na noonu la ko xamee te noonu la ko téye keroog te jootaay ba it sëñ Daam yéene woon yéene yu bari ba wax la ni la bis foofee ca Mayomba garabu màngo googee ña ngi koy màndargaal te danañ ko wutal bis waaye lépp lu ñu fay defal sëñ Ibrahima Mbacké yow sëñ Xaadim Lo mii yaa ma fay teewal nga ne ko jekk naa kon nag yéene yooyee nag sëñ Cheikh nee na moom ñëw na fas yéene mottali lépp tàllal la loxo daal nga xam ni daal la sëñ Daam namoon ak la mu mbébétoon ak la mu bëggoon moom jekk na ci loolu ndax moom bàyyi faalu sëñ Daam àtt la te ku tee sëñ Daam bala nga jàpp ko rek moom sëñ Cheikh mii moom nga ko defal njabootu boppam gi yëpp it mboolem li sëñ Daam njaboote gis na nga leen téye ndax kër ga nag buntu nii gi bari na waaye gis na ni fenn fu ne am lante nga ak ñoom sekk nga ak ñoom nee na loolu yi nag la ñëwaat di ko feddaliwaat di la xamal ni njaboot googu ak gi genn rek la ndax at mu jot lu mat mën naa ne juróom benn doomi sëñ Daam àtta danañ wàcc fii ci kër gi ci gàmmu naka ñoom soxna Salima toog ñoom sëñ Basiiroog sëñ Modou Kabir ak ñëpp rek daanaka ma duggee ci lim dama naan kër sëñ Daam gépp waaw ñu am ci ay taxawaay yu am solo am coow cofeel jàpp la yow it nga jàpp leen jàpp bu tol noonu sëriñ bi ne nag xam na loolu rek la ñu woon nag gën koo dëgëral gën koo jëmbataat nga xam ne daal fee mu nekk yow la fa nekkal fii nga toog moom nga fi toogal kon bu ñu nag fekk fi sëñ Aziz mu sëñ Modou Faty Khary ngeen bokk benn baay fekkaat fi sa doom ji di sëñ Ousmane Lo moom sëñ Xaadim Lo moom sëñ Cheikh Lo moom sëñ Modou Lo Dagana kon day mel ni jotaay bi nii mu tëddee nii rek la war a demee ndax sëñ Modou Lo Dagana moo fekk sëriñ bi Gabon sëriñ bi yabal ko mu jël si maam Cheikh Anta sëñ Gaawaan ñibbisi sëñ Modou Lo Dagana des fa ànd ak sëñ Touba ñibbisi samaaniya xijja ji la sëñ bi diggee woon ak borom muy juróom-ñetti at waaye ba mu defee juróom-ñaari at ak juróom-ñetti weer ci la ñibbisi sëñ Ibrahima nag sëñ bee ko feeñu ne ko loolee ca des
demal nga mottali ko. moo tax mu ne Cheikh Ibrahima Mbacke ne ca weeru koor wa la ko bàyyam feeñu diggal ko yoon wa ne ko suñu waree demal ma Congo mottalil ma at ya nee ma gongo at ya soñ bu diggee woon ak Moussa laa digg ak yàlla rabbul Isa mooy juróom-ñetti at yu matamat ànd ak nature yi te doo tawat ne ko te booy dem pour paas ci xaalisu kenn ku dul yow li fekk ba ngay dellu si yaay man maay yow. mu ne keroog la jënd ñeent fukki junni wutaat yeneen ñeent fukki junni muy aller retour Congo Belgique Daaru. mu ne bi muy dem daa jaar Kaolack jaar Tamba wàcc Abidjan murti Abidjan yaa ngi koy teeru fa la jullee tabaski keroog julleem nga wéet a wéet gisul waa Mbàkke ndax juróom-ñaari murit ak ñeenti tijaan nee na loolu la julli gi toll ñu jënd xar tabaski ba ñeenti junni mu jóge fa nag wàcc Port Santi kenn visité wul passeport ba ngir santante nee na ndax bi mu ñëwee di doomi sëñ Tuubaa kenn visité wul la passeport ba. li tax ma indi lii nag mooy gannaaw sëñ Daam dane ko mango googee mandarga dañ koy mandargaal yow yaa ma ca doy nga demal ma ca damay leeral li waral mango gi. daa am gendarme bu nekkoon a sëñ Tuubaa foofu ci quartier ga ngu tudd Samba Ndiaye keroog bi sëñ bi fa boobu bay bëgg a ñibbisi boobu mango bi ñu ngi koy door a jëmbat sëñ bi ne ko bis bu demee ba am doom ba doom yi meññet ba ñor ba wadd rek di nga ma gisaat 19 juillet 27 ñu ne waaw defe naa du juróom-ñeenti mango waaw mu ne ko bu dee ba des benn mu ne ko di nga ma gisaat waaw bi nga xamante ni nag 19 juillet 1927 ñu ne sëñ bi jóge na Njaaréem ñibbi na Touba ci këram gu mujj Samba Ndiaye bi mu déggee loolu daa amuk jaaxle ndax sëñ bi da ko noonu di nga ma gisaat waaye sëñ Ibra bi muy tourné di wër ba ngir yàgg foofa di muy jaar Congo jaar Abidjan def tournée bi mu ne cëpp ak ciment yomba ca la mango ba meññet doom ba wadd benn boobu rek des fa Cheikh Ibra bi ñu ne ko nag kii sëñ Ibrahima doomi sëñ Touba la Samba Ndiaye dane kii mooy sëñ Touba kon daan ne nag kon man samay at xam naa ni mat na damay faatu ndax ne woon na ma dig ma gisaat moo tax ne sëñ Moussa Ka ne mu daje fa makub sàndarma bu tudd Samba Ndiaye ma nga ci réew ma booba am na juróom-ñeent fukki at ñu teg juróom benn ci ren màgget na 86 ans ndax sëñ Touba yokki fanam ba mu xaar sëñ Ibra Mbàkke ba mu ñëw foofa keroog nag mu naan ko kaay ma wan la fi sa baay jaaroon fu ne mu yóbbu ko fa waaye da ko yóbbu ci armeel yoo xam ne nag bàmmeel bu ne dañ caa samp bant solal ko mbubb bind ci tur nga xam ne wàlliw bu ñu rey wala nitu yàlla boo xam ne tubaab bi sànk nañ la def nañ fa sa bàmmeel bind sa tur. Samba Ndiaye daal di jooy sëñ Ibra ne ko looy jooy mu ne ko kenn du sa baay mu ne ko lu mu doon mu ne ko matu ko mu ne ko di nga ma ko leeral mu ne ko téeméeri wàllu yoon sànki woon ak ñeent fukk ñoom ñëpp seen bàmmeel yaa ngi nii sa baay rek mooy góor moom rek dafa jaar jàll. kon nag loolu moom mooy li lëkkale bis boobee sëriñ bi wax ni buñ koy def sëñ Xaadim loo ko ci roy kon daal sëriñ bi sëñ Cheikh ak lay sant la gërëm ànd ak sëriñ Abdou Salaam mi nga xam ni day rakkam ndax da ne ma bu ma ko mënoon ñëpp lay indi waaye gàmmu gi fenn fu ci ne toogaay sëñ Daam bi dafa yaatu ak kóllëre sëñ Daam ñu ne mu am fu mu leen yabal waaye dane si yow nag Baxdaad moom tànkam rek ko ci doy olof nag danaan làmmiñ mën naa wax lu mu dul def bët xool lu ko naqari xool sax dana fas lu dëggul ci moom waaye tànk fu mu jëm borom a ko fa yóbbu nee na aksi gi nag daal tànkam ba ci Baxdaad loolu rek ko doyoon ci moom Tunkara mii tamit nee na taalibeem la di taalibeem sëriñ Daam doonoon kenn ci sëriñ Daam féete fii ci Thiès nee na li tax mu ànd ak moom it kàddu yi mu la wax moom lay wéral ne la lépp loo ne nekk nañ ci kër yi benn la mu ne ko nag moom na ñëw fii te fareek yow saa boo ko xoolee ngay gis ci moom sëñ Cheikh moom it bu ñëwee Touba muy gis ci moom sëñ Xaadim Lo nee na loolu rek moo waral moom it mu indi ko ngir nga xam ne daal moo ko fi nekkal dox na ci seen diggante mu la koy xoolee yooyu te nga koy xoolee kon daal loolu la sëñ Cheikh waxoon ni nañ ko yëkkati ci kàddu xëy na lu ci dëng wala mu manqué ci man la waaye fa mu bàyyi ko mat na fa sëkk moo ngi ñi mu àndal ñëpp nee na ak teewaay bii mu teew nee nga xam ne sama bët bu dawee ci moom rek nee na amul sikk ci ni sëñ Daam Atta la toogal loolu moo ne ci sunuy xol nee te loolu rek li ñuy gis ci moom nee ñi ngi lay ñaanal yàlla nag lépp loo xamante ni sa maam ja amoon na ko li sa waajur wa amoon ko yàlla na loolu di baawaan nee na muy asaka ja ànd ak fan wu gudd ak wér gu ko mate
ak kàttan gu mat sëkk Mbàkke ba nga yeggale la sëñ daam attanaaloon ba teg say naali bopp te nu àndante kook yow di la feddali bu baax nag sunu digg ak sëriñ bi ci say loxo nee dëgg la naam it nee na xame gi nee na nekkoon na fi jàppante gi nekkoon na fi nee na waaye nag noo ngi door a jaxasoo nee na te jaxasoo gii nag danoo ñaan yàlla mu yàgg lool nee na te it wutaluñ ko àpp yamu nee na fas yéene sóobu lépp loo nekk nee Mbàkke ñu nekkale ci ak yow lépp lu nekk nee na yow Mbàkke yaa ko moom nee na bu ko defee nu ànd ko nag nee gis nañ ci yow it li ëpp solo ci doomi aadama bi nga donnee mbir ba noppi sunu borom dalaa defal sa jikkoy bopp nee na nga wuutu koo xam ne nag góor la bokk ca góor ña ñeme njaboot am aw fit lewet domb nee na loola nag njaboot gii mu la bàyyeel loolu rek a dal seen xel te gis nañ Mbàkke yaa ngi ci def sa kémt lay kàttan kon nag lépp loo xam ni naaloon na ko nee na am nañ rafet njortu ne yow ni sëñ Cheikh Mbàkke da nga ko yeggale ak jàmm ñu ngi lay siyaar lu bëree bëri nee na fii moom amoo fi luñ lay dalal nee na amul luñ lay yamloo fii yow di sa kër rek nga ñëw nee na Mbàkke yow fii sa kër rek la nee na say kàddu sax nee na man si Xaadim Lo maa koy wax nee na maa koy tontu nee na kon day daal di mate sëkk nee na ñun daal Mbàkke aw ñaan rek lañ cay taataan jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke